أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على أشرف الخلق سيد الأولين والآخرين محمد بن عبد الله وعلى كل آله وأصحابه وخلفائه ومن اقتفى بآثارهم واقتضى بعدهم إلى يوم الدين. bokk internet yi, bokk réew mi ak bokk bitim réew, macha allah fa tabarakallahu, ñu ngi leen di nuyu. macha allah di ñaan yàlla subhanahu wa taala mi maye jàmm yàlla nañu yàlla defal jàmm. di ñaanal way dawlu yi làqu yàlla na leen yàlla xare àjjana. ñu nekk ci lalu hôpital yi tëdd yàlla na leen fa yàlla jëlee indiwaat leen ci seen sago. ñu nekk ca prison ya caabi feete leen gannaaw yàlla na leen fa subhanahu wa taala jëlee delloo si leen si ñun ñi. di ñaanal yàlla subhanahu wa taala ñi ci ndox mi yàlla sàmm leen, ñi ci jaww ji itam yàlla aar leen. mbokk mi nag tey di ñëw di indi njariñ lu amati solo ci wàllu kaaraange doomu adama, ndax nit moom fu mu nekk rek ña ngi ko fay fexeel di ko yàqal. kon nag war na di am kaaraange ngir képp ku ko bëgg a lor yàlla musal ko ca loola. mbokk mi nag kaaraange gi kuy tukki mën nga ko di def, ku nekk sa kër itam wala sa bërëbu liggéeykaay mën nga ko def, mën nga ko defal sa njaboot ngir mbooreem dëmm wala nooxoor wala seytaane wala balaaha wala lor bu jëm ci ñoom yàlla fagal leen ko zahir wa batinan. mbokk mi nag bu dee da nga nekk ak nag dëkkaale bu doy waar macha allah boo xam ne lor la rek la bëgg, fu mu toll mi ngi defi pexe dina liggéey wala mu lay yàqal ci wàllu leneen, mbokk mi defal lii nii bu soobee yàlla keroog da nga tàqali ko ak moom ci jàmm. bu soobee yàlla mi musal dana la musal ci mboolem pexem seytaane ak pexem noonu. mbokk mi nag niñ koy liggéeyee gannaaw ba nga biddee kun bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala nabiyil karim wala wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa sallim. nga daal di bind fatihatul kitab muy alqurani karim fatiha bi mu tàmbalee moom ngay bind bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin ba wala daalin amin. mbokk mi gannaaw ba nga paree loolu nga daal di jël baatu fii ji di haa nga bind ko 1111. gannaaw ba nga paree ci fii ji di haa boobu mbokk mi nga daal di bind suratu Quraysh, suratu kafirun astaghfirullah qul yaa ayyuhal kafirun ngay bind moom it nga bind ko juróom-ñaari yoon. mbokk mi ba nga paree moom itam nga daal di bind suratu falax mais qul a'uuzu bi rabbil falax nga bind ko juróom-ñaari yoon. qul a'uuzu bi rabbin naas nga bind ko juróom-ñaari yoon. mbokk mi boo paree nga tëj ko ak allahumma salli ala sayyidina muhammadin boobu ala alihi wa sahbihi wa sallama. mbokk mi nag lii ku ko bind mbokk mi xobu nguy nga koy booleeg. nguy xam ngeen ko muy garab gu mag googu, yaakaar naa ne ñi dëkk boori Saalum ak yooyu xam nañ ko muy nguy. xobu nguy lañ koy booleeg mbokk mi ñu daal di koy sangoo juróom-ñaari fan lañ koy sangoo. mais lépp lu ko yàlla mais nekk na loo xam ne lépp lu mu fekk ci yaramu doomu aadama ci tawat, ci wàllu kaaraange, da ci wàllu liggéey, ci wàllu cat, ci wàllu balaa ak ci kottu ak lu mën a doon, mbokk mi loola da koy raxas yaram ba mu set. te boobaa képp ku ko bëgg a lor itam yàlla dana la fagal musal la ci mbooleem musiba ak balaa bu nit yëkkati jëmale ko ci yow, moo xam liggéey moo xam bu mën a doon. loolu lañ leen doon andil tey mbokk mi di ñaan yàlla subhanahu wa taala yàlla nañu yàlla boole jàmm. te di ñaan itam ñuy seetaan vidéo yi itam ñu koy partagé ak di ko kii, ndax ñi nga xamante ne ñoo ngi ci jotuñ ci ñoom it ñu mën ci di jot di ci jariñ, ndax lu baax itam ku ne bëgg na ko. te loolu rek moo ñu ci soxal di leen ci ñaanal jàmm. di ñaan yàlla subhanahu wa taala yàlla nañu yàlla boole defal jàmm. seen bokk seen xarit Chérif Wasalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuh. jërë ngeen jëf.